kon bismillahi rahmaani rahim bismillahi maa ngi sukkandiku ci doole yàlla bismillahi maa ngi demee kattanu borom bi subhaanahu wa taala bismillahi yàlla mooy njëlbeen bi nga xam ne amul tàmbale ca cay bismillahi yàlla mooy aji des gi nga xam ne amul jeextal be dappet rahmaani teraangay biti yàlla la rahimi teraangay biir yàlla la rahmaani ngeneel yàlla la rahimi xéewal yàlla la rahmaani defaru ci biti yàlla la rahimi defaru ci biir yàlla la nee nañu bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom-ñeent muy ñaar fukk bu manqué benn fukki araf la ak juróom-ñeent mooy tolloog waahidun góogale mooy cëru Muhammad ci yàlla waahidun góogale kenn amu ci cër bu dul Muhammad keneen dootu ci am cër bu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la tasaaroo ci moom jëm ci mboolem waliw yi comme boo ne ahadiya yàlla rek moo ko moom boo ne wahdatu yonent bi rek moo ko moom waahidiyatu moom la yàlla jox Seydina Muhammad ngir mu jox mboolem yonent yeeg waliw yi moo tax mboolem anbiya yi mboolem awliya yi mboolem rusul yi ñoom ñëpp ñu ngi tëbboo ci waahidiyatu te waahidiyatu boobale ñu ngi ko tëbboo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wahdatu waahidiyatu ahadiyatu incha allah taala danañ ko leeral bés bu ñu yegg ci suratul Ixlaas kon bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom-ñeent muy waahidun am na bu ko jiitu mooy wahdatu am na bu ko jiitu mooy ahadiyatu cëru yàlla la mooy azalul awwal kenn amu ca sottandiku kenn amu ca cër kenn amul ca sottandiku bu lu borom bi subhanahu wa taala wahdatu mooy bu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa awha ila abdi ma awha li mu jagoo kenn jagoo ko li mu yor kenn yoru ko la mu doon kenn musu ko doon te kenn dootu ko doonati ku ko doon rek moo la baaxe ci waahidiyatu gannaaw ahadiyatu ak wahdatu kon mi ngi noonu le fukki araf yeeg juróom-ñeent kon bismillahi rahmaani rahim boo demee tam boo compté baat bu nekk nga génnee limam kon basmala mi ngi lay jox dana la jox junni ak ñaar fukk ak juróom-ñaar foote moom mooy tolloog wa yanqalibu ila ahli masuran baatina mooy baat boobale moo tax boo ci saxee sa mbég du dagg mukk boo ci saxee sa xéewal du jeex mukk lu mbooloo di def di ko tële yow kenn boo ko songee rek da nga koy yóbbu wa yanqalibu ila ahli masuran fukki araf la ak juróom-ñeent bismillahi rahmaani fukki araf la ak juróom-ñeent li mu baatinam junni la ak ñaar fukk ak juróom-ñaar balay junni la ak ñaar fukk ak juróom-ñaar kon bismillahi rahmaani rahim mi ngi noonale balaa muy wàcc buñ doon jàng dañu naan bismika allahumma yonent yépp loolu lañu yore woon ba mu ñëwee ci jamono yonent yàlla Huud beggaalam bi di départ moteur ba ko doon yóbbu di ko taxawloo ci la yàlla soppee ci bismika allahumma def bismillahi mujreha wa murseha moteur bi ko doon yóbbu di ko delloosi mooy bismillahi ba ñu demee benn noona yàlla googu ñu doon tuddee Namruuz bon Kanaan ba muy sànni yonent yàlla Ibrahima ci safara sa qul adullaha aw adu rahmana kon ci la ñëwee ci rahman bismillahi rahmani yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ba muy bind bataaxal di ko yónnee buur bu jigéen boobu ñu doon tuddee Balqiis di buuri Saba ba muy bind keroog la mot innoo min Suleymaan way noo bismillahi rahmaani rahim kon mbir maa ngi noonu le nee nañu miim bu njëba ndox yi aljana ci lay génnee ndox moo xam ne du sàppi du sàlli allahu haaba nee nañu meewu aljana ci lay génnee rahmaani miimam boobale nee nañu lemu aljana ci lay génnee rahimi miim bu mujj googale nee nañu sàngaray aljana ci lay génnee tajri min tahtil anhaaru ñeent dégg yaa ngoog kon alhamdu mboolem xaaji cant yi aji saxla lillahi ñeel borom bi rabbil alamin kii borom bi ndeefi alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent hamdal qadim lil qadim hamdal qadim lil hadis hamdal hadis lil qadim hamdal hadis lil hadis ba yàlla bindee lépp daal di yemb lépp daal di aw yoon lépp daal di doon sago moom yàlla ci boppam mu daal di yéemu ci jëfam yooyele laysa kamithlihi shay'un dara du yàlla rek mooy yàlla mooy hamdal qadim lil qadim
doomi aadama bi bu defee lu baax yàlla bëgg ci moom ne kon ne amal abdu innahu awaab sama jaam ju baax a ngi nii jaam joo xam ne fu ma ko joxoñ fa lay jaar yàlla defal la ay teraanga nga ne alhamdulillahi lépp yàlla rek la yéen neen soomaa soom ngeen defalante ay teraanga kenn ku nekk sant moromam yéen ay sabab dong ngeen ay mazahir ngeen waaye cosaan ba ki leen dooleel kenn dong la mooy borom bi subhaanahu wa taala moo tax ñu nal alhamdu mboolem xaaji canti ñeent aji saxle lillahi ñeel borom bi subhaanahu wa taala rabbil alamina kii borom bindee fii kon allahu uluhiya la rabbi rububiya la moo tax yàlla nanguwul ne alhamdulillahi rabbi ilahil alamin loolu du diis la uluhiya mooy maandoom gi moom yàlla bu la jëflantee ak maandoom sa benn mbaax dootul feeñati bët bi ngay xoolee téere bi ku la ko defal yàlla la làmmeñ bi ngay jàngee téere bi ku la ko defal yàlla la nopp bi ngay dégloo ana ki la ko defal yàlla la asamaan si taw nga def sa jiw bay di ci génne azaka foog ne sa ngóora la ana kan moo tawal asamaan si ana kan moo saxal gàncax bi ana kan moo la may wér nga tal am dal bay am loo joxe kan la yàlla la kon alhamdulillahi yàlla bul jëflanteeg doomi aadama ci allahu dong rububiyaam uluhiyaam maandoom daal di dugg amul kenn koo xam ne da nga mën a seqi ndax bu boobaa dafay daal di tar dafay diis moo tax mu boole cantam ak uluhiyaam mu boole mbindam ak rububiyaam ngir doomi aadama mun koo dékku moo tax mu ne alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent aji saxle lillahi ñeel yàlla rabbil alamina ki nga xam ne mooy ki sàkk mbindee fii seetal mbokk yi ni yàlla bindee yàlla mooy ki jël sunguf dugal ko ci biir sànqal yàlla mooy ki jël sunguf dugal ko ci biir sànqal jël sànqal boobale dugal ko ci biir pepp jël pepp ba dugal ko ci biir cox jël cox ba dugal ko ci biir xetax jël xetax ba dugal ko ci biir ŋóot jël ŋóot ba dugal ko ci cëgg wala dugal ko ci gub googale mu bootal ko aw gattax lii yow doomi aadama boo bojjee nga dëbb buñ ne nanga ko delloowaat sa dee mooy taxawaay doo ko mun mukk kon rabbil alamina yàlla mooy ki defar mbindeef yi kenn du defar ni moom yàlla mooy ki defar mooy ki sàkk mooy ki amal aalam yi bëri nañ bëri goo xam ne kenn mun laa wax aalam yi ni mu toll aalam yépp xam nañu suuf aalam yépp xam nañu doomi aadama waaye doomi aadama xamul aalam yépp lu tax ñu xam suuf nit a tax lu tax ñu xam nit seydina muhammad moo tax sallallahu alayhi wa sallam amul jinne amul kondorong amul kiyaafi amul malayka kurbiyuun dafaafata safarata taastati mastati mboolem xeeti lu yàlla bind lu nit mu xam ak lu mu xamul lépp xam na suuf ngir doomi aadama waaye lu tax mu xam doomi aadama ngir ki feeñ ci ñoom mooy xayrul bariyati di seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon rabbil alamina am na alam yoo xam ne ñoom ci ndox la ñuy dëkk bu ñu génnee rek dee am na alam yoo xam ne ñoom ci ngelaw la ñu nekk buñ ci génnee rek dee am na alam yoo xam ne ñoom ci safara la ñu nekk buñ ci génnee rek dee moo tax bu ñuy naan jant bi amuñu fa dëkk ngir tooke bi muy sànni mu ngi tàkk guddeeg bëccëg ay nangami junniy barigo tooke mu ngi koy taal ba ko yàlla sàkke ba léegi ay mbindeef mi ngi fa de ren ji ñu toll wala ci weer bi ñu génn jant bi buusu na buusu goo xam ne war na mo téeméeri at defu ko moo tax nañ dem ak sago jaamu yàlla lu mo téeméeri at ci ren jant bi buusu na buusu goo xam ne ci weer bi ñu bawoo dem na ci nangami million wala nangami junni ay kilomètres dox na ko jëm ci suuf si yal na yàlla dimbaleñ yaa rabbi kon nañ delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala aalam yi ni mu toll kenn xam ko rabbal alamin arrahmani yàlla mooy zahir rahim yàlla mooy baatin nee nañ yërmande yàlla yi bu doon téeméer la benn dong la wàccee ci àddina bi moom la ñuy yërëmante ñun neen ci la taw bi di wàccee ci la gàncax gi di saxee ci la géej gi di bambulaan ci la jigéen di ëmbe daal di matu wasin waaye du tee mu fàtte mettitu matu googale ngir baatu rahmaani googale dellu ëmbaat àddina gi mun a dox rahimi nee nañ juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent la yàlla mi ngi ko denc ngir yowmal qiyaamati yàlla nañ ci yàlla boole yaa rabbi maliki moom mooy buur
maliki yawmi diini mooy buur kere ba ñuy teqale diine yi kenn ku nekk la nga toppoon ba mu tere la jaamu yàlla bu yowmal qiyaamatee yàgg loolu ngeen ànd taxaw ci kanamu yàlla nga seet ndax loolu dana la jëriñ yowmal qiyaamati kenn ku nekk la la tere jaamu yàlla da nga sàppe ci ginnaaw loolu seet ndax dina la jëriñ ñi làmbu tere woon jaamu yàlla nga sàppe ci ginnaaw mbëri seet ndax dinañ la jéggaloo siraat ñi sport tere woon jaamu yàlla ay judo ay karaté ay catch ay kung fu lépp lu la tere woon jaamu yàlla ay football ak ay basket ay handball ay volleyball ay javelot ay disque ay poids lépp lu la tere woon jaamu yàlla waxtu julli jot nga bañ a julli ngir seetaan loola le bu ëllëgee nga taxaw ci gannaaw loola le seen ndax dina la mën a musal malik yawmi diini am na jëmm doomi aadama yoo xam ne yàqule nañu baaxleetuñu du dara dañoo toppoon ci seen jamono loo xam ne tekkiwul jëriñul am na ñoo xam ne cinéma rek moo doon seen mbir film bu mus a génn danañ ko seetaan bàyyi seen leçon duñ ko jàng ngir bu ëllëgee ñu admet acteur boo leen musa laaj ci acteur addina yi wala actrice xam nañ ko li yàqal leen seen liggéey yàqal leen seen jamono lañ waroon a dajale jox seen njaboot ñu dajale ko muy paas ñu dem cinéma am na ñoo xam ne fa lañ jaar yàqule génération boobu yàqu am na ñoo xam ne musiciens yi lañ toppoon ay Ray Charles ay B.B. King ay James Brown ay Johnny Hallyday ay ñooñu lañ toppoon fii ak loolu mi ngi yëngu soxlañ lu jëm ci yàlla fii ak loolu mi ngi yëngu soxlañ lu jëm seen avenir bu ëllëgee yàlla bàyyi leen ñu sàpp ci ginnaaw loola le seet ndax loolu dina leen mën a jéggaloo siraat maliki mooy buur mooy kenn ki nga xam ne moom dong mooy ki fës moo yore baat moo yore mun-mun moo yore sañ-sañ kañ yow mu diini kere ba ñuy teqale bésu diin kere ba ñuy teqalee diine yi kenn ku nekk la nga téye woon muy sa awuwaay ñu seet ndax loolu dina la mën a jëriñ penca bi yàlla googale malik yawmi diin ñëpp danañu ñëw yowmal qiyaamati waaye ñëpp duñ tee yow mu diin de am na ñoo xam ne bu ñu génne yowmal qiyaama dañuy jaar ndey joore dugg aljana ñoom xamuñ ne siraat am na yal nañ yàlla boole ci ñooñu ñooy ashaabul yamin wala ashaabul maymana ñooñu dañuy génn bàmmeel rek jaare ndey joor dugg aljana ñoom xamuñ ne coono am na benn ngoog am na ñoo xam ne dañuy génn biir bàmmeel rek jaaree càmmoñ dugg safara yal nañ ci yàlla musal ñooñu tamit duñu yëg dara ci yawmu diini ni ñu génnee bàmmeel rek mooy ashaabul masama wala ashaabu shimal ñoom bu ñu génnee bàmmeel rek càmmoñ la ñuy jaaree dugg safara yal nañ ci yàlla musal ana ñan ñooy ñëw yawmu diin mooy ñi nga xam ne seen lu baax ak seen lu bon moo tolloo la ñu am ci lu baax loolu la ñu am ci lu bon ñoom dañ ñëw yawmu diin yàlla seet seeni jëf bu leen di yërëm mu yërëm leen bu leen di mbugal mu mbugal leen kon benn kuréel a ngoog ñaareeli kuréel gi mooy lan mooy sëriñ si képp ku ñu toppoon da nga ñëw yawmu diin de yàlla ne na yaa ngi nii ñu ngi nii doomi aadama nga ni ñoom lu taxoon wonoo leen yàlla nga won leen sa bopp ñuy bey di la andil di dajale ay azaka di la andil di dajale ay addiye di la andil boo waxee boo ne tisto balaa nga wax alhamdulilah ñu ne la yarhamkallah ñu jël seen salaire di la jox lu teewoon nga xamal leen yàlla xamal leen sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam kon sëriñ si tam dinañ yawmu diin de mooy yonent yi al ulama warasatul anbiya yonent yépp dana ñëw yawmu diin yow laa yónni woon ana loo waxoon nit ñi diw weddi na yàlla te moom ak yow dendoon lu teewoon nga woo ko ci diina yàlla gi ana ñan ñooy ñëwaat yawmu diin mooy ñi nga xam ne dañoo judd te judduñ ci biir sëy dégg ngeen wolof bi mooy doomi aadama yi nga xam ne dañoo judd fekk seeni papa takkuñu seen yaay ñoom danañu dikk yawmu diin ànd ak seen ndey ak seen baay yooyele yàlla man dey dama feeñ seen diggante du maay ki soloon sama dàll di wuti jigéen waaye du man maay jigéen bi ñu soloon dàll di ko wuti man de yàlla sag nattu rek ci laa feeñ yàlla attel sama digganteeg ñaari wayjur yi nga xam ne ñoo ma teg ci lim bi yal na yàlla musal yaa rabbi iyaaka yow yàlla képp naabudu la ñuy jaamu waaw yow yàlla dong yaa jagoo jaamu yow yàlla dong yaa yelloo jaamu yow yàlla dong sag jaamu njëriñ ci la nekk sag ñàkk jaamu ci la lor nekk iyaaka yow kott naabudu la ñuy jaamu kon lu doomi aadama jaamu bu dul yàlla perte na yàqule na alkole na mujjoom dana ñaaw rek doomi aadama taxaw sa gannaaw buntu ne koŋ-koŋ nga ne kooku kan la waaye te yaay sëriñ bi ki ci ginnaaw buntu bi yoo xamagoo kan la kon li ngay woote anamu
sa taaliba diw dee faatu na kañ la faatu kañ la def loola le yow war ngaa réele loola le ngay woote maqaama yooyu le kon ki ñu war a jaamu kenn dong la allahu yàlla abudiya dafa am ubudiya am ubudiya nga jaamu yàlla ca nam ko bëggee mu jàmmal la nga bañ a jaamu yàlla ca nam bëggee mu teg la abudiya par force li mu namm ci yow da nga ko def te doo am yool da nga toog nga saf duus nga dugg da nga toog nga sax wanok dugg te bu doon lu la neex la doo ko dugg kon bañ nga koo jaamu ci ubudiya da nga ko jaamu ci abudiya mu teg la feebar ñëpp fanaana nelaw ba bët set yow kenn ngay bër nga doomu na nelaw iyaaka naabudu boobale mooy allahu muhammadu iyaaka naabudu téeméer la ak juróom fukk ak juróom ñett allahu muhammadu téeméer la ak juróom fukk ak juróom ñett allahu juróom benn fukk ak juróom benn la muhammadu juróom ñeent fukk ak ñaar la juróom benn fukk ak juróom benn boo ko boole ak juróom ñeent fukk ak ñaar mu daal la jox téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett mooy toll ak allahu muhammadu mooy iyaaka naabudu kon boo jaamoo yàlla te jaaroo ci muhammad doo yegg mukk képp ku jëm ci yàlla te jaaroo ci sayyidina muhammad doo yegg mukk mooy baabullahi wa xaazinu fadli loolu la bàyyi wax ca téeram ba boo jaaroo ci muhammad doo musa yegg ci yàlla yonent yépp ci muhammad lañ jaar soog a yegg ci borom bi subhaanahu wa taala mumiddul anbiyaa yi wa rusuli mooy kii tëbb yonent yi anbiyaa yi waaye mooy kii tëbb rusul yi moom allahu muhammadu daana wàcc ci téere yi jiitu woon tawraata injil zabur ay téere ibrahim waaye ni mu doon dikkee daawul dikkee allahu muhammadu kon ñëpp yem ci xam ko waaye dafa doon am la halama hudu juróom ñett araf la da ngay fekk alif benn alif moo ca nekk ak ñaari laam ak benn haa mooy allahu ba da nga ca fekk ñaari miim ak benn haa ak benn daal muy muhammadu kon dana doon wàcc ci téere yi daawuñu xam firiga naka bu ñuy tàmbali sooratu yi ñu naan alif laam miim wala alif laam miim saat wala alif laam miim raa wala kaaha yaayin saat wala taaha wala yaasiin wala haa miim ayn siin qaaf mag ñu baax ñi dañ doon naan allah alam bi muraadihi waaye lépp ay junju la junj yoo xam ne ay baatin alquran la moo tax baatin googale di am la halama hudu bi doon wàcc ci yeneen téere yi ñu ko tuddee juróom-ñetti arafi mooy allahu muhammadu boo ko xoolee iyaaka ñeent araf la allahu ñeent araf la iyaaka yow yàlla na abudu muhammad mooy abdullahi ñeent araf la kon ñu ngi koy dégg moo tax seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam fépp fu ko yàlla di liggéeyloo ngir yéege ko du ko ne muhammad abdullah koy wax lamma qaama abdullahi nañ koy fàttaleeku ci suratul jinni lamma qaama abdullahi waxul ne lamma qaama muhammad de wala lamma qaama mustafa dafa ne lamma qaama abdullahi ba mu demee ba yéeg guddi rañaan nga ba yàlla jox ko lu mu sa jox kenn te mu bañ koo tudd dafa ne fa awha ila abdihi ma awha neew ne fa awha ila muhammadihi aw ila mustafa aw ila muntaqa aw ila muxtaar déedéet fa awha ila abdihi ma awha abdullahi ba mu koy rañaane subhaanallazi asra bi abdihi fu muhammad sol ay mbubb te mbubb tenue de travail la yàlla di ko yéege ay martaba du jaar ci baati muhammadu wala mustafa wala muntaqa wala murtada turam yi du ci jaar benn abdullahi la ciy jaar moo tax moom seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrul asmaai maa ubbida aw hummida tur yi gën ci tur yi mooy tur yi ànd ak abdu wala tur yi ànd ak hamd te mooy cant abdullahi abdusalaam abdul muhaymin abdul jabbar abdul hayy abdul rahim wala tur yi ànd ak hamdu muhammad mahmud hamad hamuda hamdin hamdan xayrul asmaai maa ubbida aw hummida kon iyaaka yow kottu naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka te yow dong yow yàlla nastaynu la ñuy sàkku ndimbal ci moom ci koo sàkku ndimbal budul yàlla ndimbal ga du wey tey mu defal la ëllëg mu defal la ëllëgaat nga ñëwaat sàppi nga ko dootul defaat ki nga xam ne boo ko ñaanee mu bëgg defal la boo ko ñaanul mu mer kenn dong la mooy yàlla innahu yaqdibu an tarakta su'alahu fasal bima aratta yàlla mooy buur bi nga xam ne loo ko ñaan mu jox la boo ko bañee ñaan moom yàlla mu daal la mere inna allazi ata bi baabillahi falan yariba ya axi wallahi
képp ku dikkee buntu yàlla yi du sooy mukk yàlla dina ko defal ay xéewal waaye boo dikkee buntu keneen ku dul yàlla yaakaar keneen ku dul yàlla yaakaar gi bés dana jot mu tas yaakaar gu dul tas rek mooy yaakaar bu ñu acci yàlla moo tax ñuy naan diw day moom ak a yàgg wéeru ci yàlla waaye bi yoon day daanu na déedéet dafa cof yàlla kenn du wéeru ci yàlla ngay xawee ko di daanu ku ñu dégg ñu ne dafa wéeru woon ci yàlla daanu wéeruwul ci yàlla dafa cofoon yàlla ku cof yàlla nag boo xalangoo dootoo jogaat wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu boo wéeroo ci yàlla mu jël sa lépp ba mu jeex tàkk kon ihdina yow yàlla nag ñu gindi ihdina yow yàlla nag ñu tette ihdina yow yàlla nag ñu jëgat jëme as-siraata ci yoon al mustaqima yoon gu ne caw yoon goo xam ne lunkowul bankuwul ooñuwul ihdina siraata nag ñu gindi nag ñu jubal nag ñu tette nag ñu ommat siraata jëm ci yoon al mustaqima yoon gu jub koccu mbokk yi jub de yombul de seetal saar bi li ci yàlla wax yépp mi ngi bàkk boppam mi ngi kañ boppam mi ngi tagg boppam benn ndigal dong la ci joxe mooy ihdina siraatal mustaqim moo tax ku bàkk di Cheikh Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu yàlla na yàlla tas ci barkeem moom Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na al istiqamatu afdalu min alfi karama benn njub moo gën junni karama diw mi ngi naaw ci kaw diw mi ngi tëmb ci ndox mi diw ku mu joxoñ nga doon golo njub moo dàq moo gën lii lépp jub ci siraatul mustaqim ba yàlla fekk la ci siraatul mustaqim lii mooy li jafeñ am na koo xam ne bu nekkee ci biir doomi aadama yi misaalam waliw kaamil la waaye bu beroo firaw naa ko tane njubadi rek ci lay def dem nañ nag ci jamono lii ñuy naan tawam moo wàcc tawu njubadi wàccul nit ñi jubadi rek waaye njubab yàlla gi mooy alquran gi njubab yàlla gi mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ihdina yow yàlla nag ñu gindi yàlla nag ñu tette yàlla nag ñu amat asiraata jëm ci yoon almustaqima yoon goo xam ne yoon gu jub kocc la yàlla nañ ko yàlla defal yaa rabbi siraata te mooy yoonu allazina ña nga xam ne an amta wàcce nga xéewal an amta xéewtal nga an amta baaxe nga an amta teral nga an amta suqali nga wàcce nga ay teraanga wàcce nga ay xéewal alim ci ñoom te mooy sahaaba yi ak taabiina yi ak taabiina yi waliyu yàlla yi sëriñ su baax si ñi leen di roy ñi leen di topp ñoom Seydina Abubakar Siddiq Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallaahu anhuma Seydina Usmaan radiyallaahu anhu Seydina Ali ibn Abi Taalib karamallahu wajhahu mbokk yi seetal waxinu yàlla ñi nga xam ne moom la xéewtal ci ñoom seetal xéewal yi Seydina Abubakar Siddiq ci tooke ci la faatoo tooke ndax jaan daf ko màttoon fan la ko jaan gi màttee ci xunt bu ñu tuddi raaru sawra wala raar agu sawr ba ñuy gàddaay moo njëkk a dugg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko Muhammad bàyyil ma dugg bu luy gaañee bu ci nekkee na yem ci man bu ma dee benn jëmm ju dee laa waaye yow boo faatoo tey addina gu tukki nga de addina gu tukki la seetal ku jeex takk ci doomi aadama ni muy mel moo tax kuy xas Seydina Abubakar Siddiq sa bopp ngay xas jëmm joojale yàlla bindatul jaam buy melaat ni moom ndax moom moo njëkk a takk maqaama siddiqiya yonte yàlla Muhammad naan ko Abubakar Siddiq maqaama siddiqiya doomi aadama takk ko da nga dem ba doon xutbu da nga dem ba doon rawsu da nga dem ba doon jaamiul fard da nga dem ba nekk fardul jaamia te siddiqiya doo ko mën a takk lii yëpp ay maqaama la ci biir wali wi moo tax man damay jaaxle yenn jamono kayit boo gis ñu bind ci rek nga gis ñu bind ci diw xutbu loolu du foyekaay diw général la général léegi la doon foyekaay waaye général du foyekaay première classe deuxième classe caporal chef bekkeroog nga yegg général ay général de division ay général de brigade ba ngay yegg ay maréchal ku jóg rek ne diw maréchal la nañu tuub dellu ci yàlla wax yu ëpp yooyu ñuy wax foog ne lu xeebu la ñett fa ne bàmmeel mbokk yi diis na de bàmmeel dana néewi ba fett te ku ko néewi loo mooy yow ki tëdd ci biir bu bët wànnentee doo nelaw sa boñ buy métti doo nelaw sa nopp buy métti doo nelaw naka nag sa cër yëpp daal di néewi ndoo benn yoon nga tëdd ci biir làmmeñ nga tëdd ci biir bàmmeel sa làmmeñ mi ngi néewi sa bët a ngi néewi sa nopp a ngi néewi butit yi ñu ngi néewi mbàq yi ñu ngi néewi sa xol a ngi néewi sa res a ngi néewi sa xëtër yaa ngi néewi ñetti fan yi bàmmeel da nga néewi ci biir bàmmeel ba sa bàmmeel bi dana fett sa kaw
keroog kenn du la fekk sa métit góogale yow dong ak sa jëmm jala moo tax bu ñu nekk ci biir mbooloo xataraayu bu ñu nekk ci biir mbooloo di wax yu jéggi dayoo yow ki ngay wax moom xam ne yeggul foofale yow ki koy wax xam nga ne yeggul foofale yaa ngi def loo xam ne kabura maqtan indallahi yal na yàlla dimbale yaa rabbi xoolal Seydina Abubakar Siddiq moo ne képp ku koy xas sa bopp nga xas rek moo njëkk a dugg pax bu mu gis mu xotti malaanam saañ bi amatul lu mu saañ mu jël xeer yi ci biir saañ mu gis benn pax amul lu mu ko sakkee mu dugal ci tëstanam du xam ngeen tëstan wala seen tontolier mooy maa ngi jégalu dafa am ñu fi nekk bambara la ñu gën a kii wala seen tontolier mooy tëstan mu dugal tëstanam ci pax googale jaan bi nekk ci biir fatt munta génn ci la matte Seydina Abubakar Siddiq tooke boobu nag moo ko gunge incha allah bu ñu yeggee ci aaya ga incha allah danañ ko firi ngeen xam nan la mujjee ak tookeem boobale te kookale mooy an amta alayhim Seydina Omar radiyallahu anhu jàkka amuloon mihrab jàkka minbar la amoon rek waaye amuloon mihrab eliman dafay jiitu rek sàppa yi topp ko fi Omar ne allahu akbar ci njël rek di jiite abu lu'lu'a ci la ko jame paaka ci jam-jamu paaka boobu ci la faatoo an amta alayhim Seydina Usman bun Affan dikki denc ñaari doomu jigéen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci biir këram lañ ko fekk mi ngi tiim alquran bi di jàng ci lañ ko boomee deret ba daal di toq ci kaw kaamil ba ku ñu naan Abdullahi bun Saba yemu ca mu tëb taxaw ci kaw ay faaram ba damm ñetti faaram te ñi ñooy an amta alayhim Seydina Ali ibnu Abi Talib ba mu génnee njël di julli ji Abdurahman bun Maljam ci la dajak moom daal di ko bocc saamaaram googale jam-jam googale ci la demee àllaaxira an amta alayhim alhasan dañ ko tooke mu lekk rek ca ndabu biiri génn ci la demee àllaaxira te mooy sët bu njëkk ci Seydina Muhammad an amta alayhim alhusayn ca Karbala ca lañu care ca lañ ko reye ca lañ ko boome ku ñu dee Shammar ibnu Zi Jawzan ci la daggee bopp bi ñu di ko sànnante di ko def comme bal bopp bi yaram bi ñu ngi ko suul ca Karbala ci Iraq waaye bopp bi ñu ngi dox rek boo demee ci Babul Faradish ci jaami Saghir ci dëkk bi ñu dee Damas di capitale réewu Syrie am na fu fa nekk nee nañ bopp bi fa la nekk ñu ngi koy ziyaare boo ñëwee ci Asqalaan fii ci réewu Palestine am na fu ñuy ziyaare nee nañ bopp bi fa la nekk boo ñëwee fii ci Qahira di Caire capitale bu Égypte ba tey am na fu fa nekk ñu koy ziyaare nee nañ bopp bi fa la nekk te kii mooy ñaareelu setu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi ñooy an amta alayhim kon yàlla mbiram musta sedd musta yomb ñefe rek nga bokk ci gaay yàlla yi muñ bañ a jàbbatu bañ a nguurumtu lu la yàlla teg xam ne tegoon na ko ñu la gën lu la laal xamal ne laal na ñu la jiitu woon siraatal lazina yoonu gaa ñi nga xam ne an amta wàcce nga xéewal alim ca ñoom yàlla xayril maxdubi bul ñu boole bul ñu dendale bul ñu dajale ña nga xam ne sag mer wàcc na alim ca ñoom te mooy yahudi seetal yahud ni mu yéesee yahud dem na ci doya dem ba dana sàkk ku mu bokkal ndeeg baay lii mi ngi ci ñoom koo bokkal ndeeg baay boo demee ba bokk ak kooku lal xam ne mbon fa la tilim fa la tàmbale tilim fa la yem mboolem loo gis tey muy yàq àddina gi yahud a ko def seen film yi bon yi ñuy teg ci télévision yi góor futteeku naka ni ko ndeyam juree jigéen futteeku naka ndeyam ni mu ko juree ñuy sëy ay satellite di ko sànni doomu aadama di ko seetaan lii ñoom ñoo ko njëkk a def banque yi nekk ci àddina bi yëpp di def riba lépp dërëm fayeeku dërëm ak genn wàll lépp lii seen jëf la ñoo ko andi tey ji te riba dafay toroxal jamono gis ngeen crise mondiale bii ñu nekk tey Amérique usine yaa ngi tëj rek Europe tamit noonu riba bi dong la fii ak riba bi bàyyiwuñ ko dem ci solution bu l'islam du ñu yegg fa ñu jëm mukk wala daali na du caagan waaye sànku yi fii nag maa ngi leen di yee ci dara mooy téere yi ñu yore yi nii yépp ñaari alayhim moo ci ñëw ghayril maghdubi alayhim an amta alayhim ghayril maghdubi alayhim da ngeen gis ci yeneen téere wér na de wala daali na alayhim da ngeen ko gis waaye wér na de bu leen ko weddi mukk yonent bi amoon na téeméeri junni sahaaba ñaar fukki junni sahaaba ñeent junni sahaaba ba yonent bi wàccee liggéey ñi ñëpp dañoo tasaaroo ci àddina gi njàng googu njàng bu wér la de an amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalina alayhim na ngeen ko bàyyi xel dégg ngeen kàddu gi
da nga gis ci alquran fatabayyanu da nga gis am ñu bind fatasabbatu boo dindee maska yak arafi benn la alquran maska bida la ci alquran tomb bida la ci alquran amuloon tomb alquran amuloon am maska ñoom arab lañu woon luñ ne jàkk rek daañ ko mën a jàng moo tax fatasabbatu fatabayyanu boo tombee mun nga tomb fatabayyanu boo tombee mun nga tomb fatabayyanu lépp dafay daal di feeñ kon dégg nañ kàddu gi waxoon naa leen fi ci jamono da nga tukki nga gis ku jàpp waaye du raxas tànkam dafay masa tànkam naka boppam nga gis ñun ñi dañuy raxas suñu tànk bu ñu ñële gisee ne dañoo juum ñun bu ñu leen gisee ne dañoo juum ñoom dëgg la lu am la de bëri na ci réew penk yi boo demee lu mel ni ay Xurasaan réew yooyu bëri na foofale lu mel ni ay Iran ay Afghanistan réew yooyu am na foofale waaye dëgg la de da ngeen ko jàng ca naxwu ca alquran arjula ak arjuli boo defee arjula da ngay raxas faxsilu wujuhakum kon wa arjula boo masee ci suuf wa arjuli comme famsahu bi ruusikum ci arafu jar ba nga ko delloo kon dégg nañ kàddu gi yal na yàlla déggloo ñu boppam yaa rabbi kon fatiha ngoog sabu masaani baat bu ci ñëw rek ñëwaat na beneen rahmaani rahim ci bismillahi ak rahmaani rahim ci gannaaw rabbil alamina rabbi maliki iyyaka na'budu iyyaka nasta'inu siratal mustaqim siratal lazina kon gis nañ ko sabu masaani kon ñu jóge foofu la ñëw ci saar bi ñu tuddee suratul baqara